billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax a baax di nuyu ku ci nekk ci aw turam ak ci santam di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadinil Muntaqa al xalifatul aam li tariqatil muridiya sunu borom guddal aw fanam mee ko wér ak wérle ba naal yi mu naal ngir liggéeyal sëriñ bi yëpp daal di yegg ci barke maamam ju tedd yi Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. waaye noonu it la ñu wàccee di nuyu bu baax ak a gërëm sëriñ Mbusoobe Buso ba ngaac mi nga xam ne mooy xalifa Mbusoo bi yëpp moom it di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam mee ko wér ak wérle ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam yu baax yooyu yëpp sunu borom tëbb ko kàttan rof ko ba yëpp mën koo yeggale. mbokk yi xam ngeen ne boo leen gisee suñu jotaay bi nga xam ne bokk na ci jotaay yi daan baaxoo amal ngir di ko waajalee bisub maam yu tedd yooyee di sëriñ Mbusoobe Buso ak sëriñ Saa Buso. ren jii ñu dellu siwaat ci lenn ci jotaay yooyu noonu ñu koy waajalee tey jii nag incha allah rabbi taala di am menn mbokk mu nuy waxtaane moo xam ne itam kenn la ci njabootuk sëriñ Mbusoobe nekkoon ko ràññeeku woon lool ci jataayub ku baax ki Xaadimu Rasuul mu ñu koy wax sëriñ Masamba Faati Buso. sëriñ Masamba Faati Buso moom la ñu war a waxtaane tey incha allah rabbi taala ki nu war a defal waxtaan wi nag di ku ñu miin ci waar wi du nekk ku ñu miin ci bokk gi koo xam ne ak defar ak jokk bokk rek ci lay dox te loolu rek moo ko ñor muy sëriñ Abdul Xaadir Buso moom sëriñ Abdul Aziz Buso moom sëriñ Masamba Faati moom sëriñ Mbusoobe. tey ji moom la ñu war a àndal ak moom jotaay bi ngir mu fàttaleel ñu leen rek ci dunduk jàmbaar kooku ku baax kooku di sëriñ Masamba Faati Buso. bu ko defee sëriñ Abdul Xaadir dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo rek bu ko defee ñu dellu si waat incha allah. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala xayril mursalin wa ala alihi wa ashaabihi sabil ridwaan wa tamkin. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bi lislaam tànn te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi jiital ci nuyoo boobu nag teg ci ay siyaare ki ñaan ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan suñu borom yokk fanam ak wéram ba lim naa ne liggéey Serigne Touba yàlla na ko def nam ko soobe te yàlla na ñaal defal tawfeex ñu ànd koog moom. noonu lañ ko ñaanalee suñu waajur Baye Serigne Bousso mi nga xam ne moo fi nekkal waa Mbusoobe yépp di Serigne Mbusoobe Bangaaj. di jërëjëf Serigne bi ñu ngi lay sant bu baax ci jotaay bi nga xam ne dañ ko am ngir feeñal lenn ci njabootu Serigne Mbusoobe ak Serigne Saa te tey jii ñu agsi ci kenn ci doomam di Serigne Masamba Faati. kon incha allah ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yépp ñu ngi siyaar bu baax it ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bii ñuy wax Rafaahu TV di nuyu bu baax turandoo bi Cheikh Mouhamadou Rafahullahu darajatahu maqaamahu ñu ngi koy siyaar bu baax di incha allah fas yéene indi tuuti rek ci melokaan ak dund ku baax kooku de Serigne Masamba Faati. jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir Buso ci nuyoo bu am solo boobu waaye ci cant yu am solo yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon cant ci biir kàddu gi. kon mbokk yi ni ñu ko baaxoo defee rek at mu jot bu ñu masaana jublu si ci sunu bisu maam yu baax yooyu di sëriñ Buso bi ak sëriñ Saa am jotaay yu baree bari yuñ koy lay taayale jotaay yii nag bokk ci jotaay yooyu noonu ñu war a waxtaanee dunduk sëriñ Masamba Faati Buso comme ni ñu ko waxee léegi comme ni ko sëriñ Abdul Xaadir Buso waxee léegi. waaye itam ñoo ngi ñëw fii ci turu mu assasatu saxaafiya li usratil Mbusoobiya nga xam ne ñoom ñooy ñi lëkkale mbooleem ku sëtoo ci sëriñ Mbusoobe ak ci sëriñ Saa Buso ci njiital sëriñ Alxaaji Buso ñanga moom it ñoo ngi koy ziyaar bu baax baax ak mbooleem mbokk yi nga xamee ne ñoo nekk ci gannaawam. waaye itam di ziyaar bu baax baax mbooleem ñi nga xamee ne ñoo nekk ci fondation boobu di fondation Al Basmala di ndaw yoo xam ne itam dañoo xëntewoo lëggéeyal maam yu baax yooyu di sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa aw ci tànk yi nga xamee ne ci la mag ñi awoon ngir di dundal loolu ñoom it bi ñu ñëwee aw ci tànk mag ñooñu ngir xeeñ seeni jeexit mën a aw ci loolu. kon bu ko defee bis bi mi ngi war a nekk incha allah rabbi taala màggal gi jeudi le 11 décembre 2025 foofee ca Mbàkke la war a nekk ca
armeelu Mbusoobe ya wala ca soowu armeelu Mbusoobe ya saa yoo xamee ne yaa ngi jógee Mbàkke di jëm ca armeel ya boo ko weesoo jubal tuuti rek boo yeggee ba ci miirul lycée bi fi ñu naan lycée bu Mbàkke rek boo xoolee ci sa càmmoñ rek foofu fa lañ ko war a amalee incha allah rabbi taala xam ngeen ne daan nañ ko amalee faneen fu bokkul ak foofa daan nañ ko amalee ca fañ naan Mbusoobe ca Mbàkke fa nga xamee ne fa la Sëriñ Tuubaa doon bindee Masaalikul Jinaan te nekkoon fa ak sunu maam ju baax ji Sëriñ Mbàkke Buso foofu lañ ko daan defee waaye nag ren ji incha allah dañ koy tuxal yóbbu ko foofee nga xamee ne fa la ku baax ki Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu rafaatale woon Sëriñ Buso bi Buso mbokk yi bëgg ko faa amalee ngir yëkkati loolu nga xamee ne moom la ku baax ki joxoon Sëriñ Buso bi Buso radiyallahu taala anhu kon mbokk yi ñoo ngi leen bàyyiloo xel bis bi deen ko fàttali baax a baax mu war a nekk jeudi 11 décembre 2025 foofee ca Mbàkke ca soowu Armelia kon bu ko defee Sëriñ Abdul Xaadir ñu mën a dugg mubaasaratan ci waxtaan wi comme niñ ko waxee Sëriñ Masamba Buso Faati la ñu war a waxtaanee Sëriñ Masamba Buso Faati nag buñ ko waxeen xel yépp mën naa dem ci ku baax Seexul Xadiim ndax amoon nañu ak taqoo bu baax a baax waaye itam xel yépp mën naa dem ci ak jàmbaar xel yépp mën naa dem ci xam-xam ak alquran ndax ku ci ràññee ko la woon daan ko jàngale bu baax a baax ci bari na ñu jàngal lool ci bokk yi kon sëñ Abdou Khadir bu ñëwee ci loolu lépp maanaam dana ko yaatal ba nit ñi gën koo xam incha allah moom bu ñëwee sëñ Abdou Khadir danañu waxtaanal kan mooy Sëriñ Masamba Faati Buso Sëriñ Masamba Faati Buso fan la ganee jamono Sëriñ Masamba Faati fan la jànge alquran fan la jàngee xam-xam alaaka bi nga xamee ne amoon na ko ak sëriñ bu mag bi waaye alaaka yi nga xamee ne amoon na ko ak bokkam yi ak yeneen bokki taalibi yépp loolu sëriñ Abdou Khadir dañu ci ñëwal sëriñ Abdou Khadir danañu ñëwal ci itam injaazaat yi nga xamee ne itam sëriñ Masamba Faati Buso def na ko waaye danañu ñëwal ci ñi nga xamee ne ñooy njabootu sëriñ Masamba Buso Faati ñan ak ñan la xilaafam gi ba fi mu yegg si fii tey incha allah rabbi taala sëriñ Abdou Khadir bu ñëwee danañu ci taxawal yooyu yëpp par benn benn bu ko defee ñu mën koo jariñoo kon ngi njëkkante ak waxtu rek dañuy bàyyi sëriñ Abdou Khadir bu ko defee mu dugg directement rek ci waxtaan yi ñu ànd teewlu jariñoo incha allah rabbi taala bismillah waccal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida jërëjëf sëriñ Modou Mbacké ci ubbi gi nga ubbi ak xàll gi nga xàll yoon wi nga xam ne ci la ñu war a jaar ngir xamle kan mooy sëriñ Masamba Faati ñu njëkkalanteeg waxtu wi rek nit nag balañ koo xam dañoo war a xam ay waajuram mi ngi gën a àddina ci dëkk bu ñuy wax Aafe xam ngeen ni Maba Jaxu Ba bi muy woote jihaad kam gënoon a sukkandiku ci amu fit ngir woote jihaad jooja mooy sëriñ Buso bi mu nekkoon Jolof mu jóge fa nag jëm si Saalum bi mu ñëwee ba jub Mbirkilaan diggante Mbirkilaan ak Kaffrine dëkk boobu ñuy wax Aafe foofu la njëkkoon a dal foofee nag fa la sëñ Masamba Faati moom mu gënee àddina ci 1865 ba mu gënee àddina foofu nag sëriñ Busoobe jóge foofu ñëw sanc Naawel bi mu ñëwee sanc Naawel nag sancut ci biir Naawel dafa sancoon ak Mbusoobe ak boppam tuddee ko Mbusoobe Naawel bàyyi woon fi njaboot gi bàyyi woon fi soxnaam su tedd soose di soxna Asta Waalo daan dem di jëfal lislaam ak di xettali baatu lislaam ngir mu jëm kaw ci woote bi nga xam ne moom la Maba Jaxu woote woon def Naawel googu muy ab dalukaayam kon foofu la gën a àddina muy Aafe waajuram yi nag mën nañoo wax ne waajur yu siiw lañ ci lislaam ci jëf lu baax ak ci xam-xam bokk na ca waajuram bu baax woowu de sëriñ Busoobe sëriñ Busoobe soxna Asta Waalo mi ko meññ doonoon boroom xam-xam boo xam ne jigéen la woon de waaye waxuma la mu nekk góor waaye ci góor yàlla yu mag ya ci la boole woon boppam ci jëfam ak ci waxam ak ci melokaanam ba doomam yim am yépp suñ boroom defal na leen tawféex ñi ràññee ko woon lool ci xam-xam bokk na ci sëriñ Busoobe bokk na ci soxna Jaara am na soxna Mati Buso ak soxna Xuja Buso waaye sëriñ Busoobe moomu nag mu amoon ak déeyaale gum déeyaale nag suñ boroom ne ko damaa bëgg bala maa taxawal kër
yow suñ borom nag ma warlul bépp doom ju ma am na doon wàlliyu ba suñ borom nangulante ko ak moom mu soog a samp kër ga nag kam fa njëkk samp mooy soxna Fatimatu Balla Kubra. soxna Fatimatu Balla Kubra sëriñ Balla mi nga sëriñ Abibullahi mi nga xam ne mooy jur sëñ Mor Anta Sali moom mooy waajuram kon soxna Fatimatu Balla ñi ko doon wax sax ndax soxna sëriñ Balla dafa amoon ñaari Fatimatu Balla Kubra ak Fatimatu Balla Soxra moom nag soxna Fatimatu Balla Kubra mooy waajuram bi nga xamee ne sëriñ Bousso bi suñ borom nangul na ko loolu nag mu yaakaar ne ndab li nga xam ne moom la war a njëkk a taaj ci kanamam dana doon ndab lu yaatu lu sell loo xam ne lu mu ci bëgg a def ci aw yow xaj na ci la ko suñu borom taw feexale mu am soxnaam soosu di soxna Fatimatu Balla Kubra mu njëkk fa am soxna Xari Bousso mooy wayjuru soxna Sëriñ Baara Ñang bi nga xam ne tey moo jur Sëriñ Abdourahmane Ñang ku ne xam na ak bëgg mbokkam ak taxawaay gi mu taxawaay ci usra bi mu teg ca Sëriñ Seexu Bousso mi nga xam ne ku ne xam na ne taxawaayam ci Bousso bi ndax moom la Sëriñ Bousso bi njëkk gis ci góor moom mooy wayjuru Sëriñ Mor Roqee mi nga xam ne siiw na lool bu ñu nettali ca Jolof ji nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa doon wootee ba woowaale ci njabootu boppam gi nga xam ne mooy doomam ak rakkam ak jarbaatam sëñ Modou Roqay Bousso moom mi sëñ Seexu Bousso mi ko jur mooy taawu sëñ Bousso bi ci góor mu teg te sëriñ Mbàkke Bousso sëñ Mbàkke Bousso kenn du ko laajte ci Sénégal lépp loo xam ne nit a ngi koy def fii diine rek sëñ Mbàkke Bousso wax na ca mbaa mu jëf ci loo xam ne ku dul sëñ Touba jëfoo ko ca waxoo ko ci mu doonoon ab borom xam-xam boo xam ne xam-xam ñëpp nangu woon nañ ab xam-xamam waaye xam-xamam boobu la muy bari da koo laxasaayu nag téeñoo ko liggéeyal sëriñ Touba liggéey bu wér boo xam ne ci yoonu sëñ Touba bi sëñ Mbàkke Bousso ku ne xam ne wax taxawaay bi ñu ci taxaw sëriñ Mbàkke Bousso ba mu nag sëriñ Masamba Faati mii moo tegu ci moom sëriñ Masamba Faati sëriñ Bousso bi mi ngi ko tuddee xaritam bu ñuy wax sëriñ Masamba dëkkoon sëriñ Masamba Seck dëkkoon Tayba Seck ñi ko doon wax sëriñ Masamba Tayba moom la ko sëriñ Bousso bi tuddee sëriñ Bousso bi nag moo ko jàngal moom diggante sëriñ Touba ak sëriñ Bousso bi mosu ko génn ci njàng sëriñ Bousso bekk dal alxuraan jàngal ko alxuraan jël ko teg ko ci loxoy sëriñ Touba mos na maa laaj sëriñ Ibrahima Bousso mbir laa ne ko sëriñ Masamba Faati kañ la demoon ci sëriñ Touba mu ne sëriñ Masamba moom baayam da ko mayoon sëriñ Touba moom baayam da ko yëkkati woon rek jox ko sëriñ Touba ne ko maanaam nekku fa woon am jàngaan wala kuy tër bi wala dara sëriñ Bousso bi da ko jëloon mayoon ko sëriñ Touba nga xam ne fanweeri at ak nangam taxaw na ko ak sëriñ Touba loo xam ne xanaa sëriñ Touba bi muy dem ci géej gi képp la tàqalikook moom waaye ba mu dugg ci loxoy sëñ Touba ba nim ci ba ñàppee gis sëñ Touba musta génn ci loxoy sëñ Touba noonu la fa nekkee sëñ Touba yàkkale xam-xamam akub yaram defal ko tërbiya yi nga xam ne moom la defal mboolem ku mos a jaar ci loxoom yóbbu ci góor yàlla yi nga xam ne kaanoo hibaadan bi taaxaatin li rabbihim wa kaana jàllaluhum rabbun bi taaxaati foofu la ko sëñ Touba eggale waaye mu doonoon koo xam nag ku déggaloon sëriñ Touba la waaye ku déggaloon sëñ Mbàkke Bousso la kon ñii mooy ay waajuram ñii fii la jaar ci am njàng diggante sëriñ Touba ak sëñ Mbàkke Bousso sëñ Bousso bi kon sëñ Modou kon dafa mel ne laaj bi nga njëkk laaj mooy kan mooy sëñ Massamba ak i waajuram ak ganu àddinam ak njàngam lii daal mooy li nga xam ne moom lañu laytaaye waxtaan wi bu soobee yàlla ñuy gën cee xóot ci sa laaj. sëriñ bi loolu am na solo leeral gi nga xam ne leeral nga ko askanu sëriñ Massamba Bousso Faty ak ñi nga xamee ne ñoom la bokkal waaye ci diggante ñaar ñu baax ñi nga xamee ne moom la jàngi alquran ak xam-xam di waajuram bu baax boobu di sëriñ Bousso radiyallahu taala anhu ak sëriñam bu baax boobu nga xam ne ci keppaaram la nekkoon di Cheikh na Ahmadou Bamba xaadim rasul bu mel ne kon sëriñ Massamba Faty buñ demee ba di ko tudd fépp kon dafay mel ne am na yoon woom jaar ndax nit ki aw laytaay day baax ci moom yoon ya muy jaar rek moo koy wan fa mu war a jëm maanaam ëllëg kon moom am na laytaay bu baax doole ñëw nag dund ci société bi ni mu ci war a dundee kon sëriñ Abdou Khadir ñëw nga leeral sëriñ Massamba ci boppam aw askanam ak fan la ganee jamono leeral nga ko leeral nga itam fan la jàngee alquran ak xam-xam ak ci ñan la ko jàngee waaye sëriñ Abdou Khadir bu ñu bëggoon a xam sëriñ Massamba Faty ci boppam maanaam alaaxa bi nga xamee ne amoon na ko relation bi nga xamee ne amoon na ko maanaam ak sëriñ bi ndax ci sa njëlbeenu waxtaan yaa ngi wax ne sëriñ Bousso dafa ñaanoon sunu borom subhanahu wa taala doom jum jur muy wàlliyu sëriñ Massamba bokk ci wàlliyu yooyu nga xamee ne sëriñ Bousso bi moom la doon ñaan la ku baax Seexul Xadim kon
dafay mel ne kon Serigne Massamba dugg na ci ñooñu léegi nag ban alaaka ban relation la Serigne Massamba amaat ak Serigne bi gannaaw boo xamee Serigne Bousso bi ñaan na ñaan ko suñu borom subhaanahu wa taala. jërëjëf xam nga wax naa la Serigne Ibrahima Bousso Mbirkaan moom ma waxoon ne Serigne Massamba baayam da ko mayoon Serigne Touba. maanaam bi mu dugg ci ay loxoom xam nga bi nga xamee ne Serigne Touba namm naa jóge Mbàkke dafa bind leetar sëñ Ibrahima Bousso moom ak nett ne ko jox ko Cheikh Ibrahima Fall. boobu Serigne Bousso bi ak njabootam ña nga naawel Bousso bi naawel jox ko Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo demee nga joxal ma ko suñ Bousso bi Cheikh Ibrahima sëñ Ibrahima moom nett ne Cheikh Ibrahima Fall nee na bi mu demee ba jub Bousso bi xaal gi nga xam ne xet gi nga xam ne moo daan jóge ci sëñ Touba nee na xet googu moo ko feeñuwaat moom mu jàpp ne sëñ Touba mi ko yónni woon ndax da ko yàkkamti ba jiitu si ko fi waaye nekk nee na bi mu ñëwee ci la xam ne kon dëgg nekk sëñ Touba am na ay mbokk ndax xet gi nga xam ne moo nekkoon ci sëñ Touba xet gi la fekk ba mu joxee Serigne Bousso ba leetar ba Serigne Bousso ba jàng ko mu ne sëñ Touba ne na koo soxla na ko fekk si Mbàkke Bawal Serigne Bousso ba def stratégie bu am solo ndax boobu mooy kilifa dëkk ba te mënut a jékki-jékki rek sojjat daal di toxu dafa wax maam Cheikh Bousso mi nga xam ne mooy ab taawam ne ko bu ñu tëddee ba guddi jiitalal say rak nga ànd moom dem fekkal ma Serigne Touba njaareem su ma xëyee gisuma leen dinaa sañ a wëri sama njaboot maam Cheikh def noonu bi mu tëddee ba guddi mu yee ay rakkam ñi nga xam ne mën nañoo dox ak ñi mën a war jiital leen ñëw Mbàkke Bawol bi sëñ Bousso bi xëyee gisu ko mu ne naa toppi sama njaboot bi mu ñëwee nag ba agsi Mbàkke te mooy barab bi nga xam ne fi lañ bëgg a defee màggal gi Serigne Touba daal di jël caabi kër gi yëpp ak jàkka ja ak tool yi mu fi amoon jox ko Serigne Bousso bi boobee nag la sëñ Bousso bi jël sëñ Massamba Faty jox ko sëñ Touba Serigne Touba jóge fi noonu nga ko waxee bi mu jógee Bousso bi comme li ñu tax a jóg mooy sëñ Massamba Faty bi muy sanc Daaru Salaam moog sëñ Massamba Faty ñoo ko ànd bi mu sanc Daaru Salaam bay wër dëkku Touba bi moog sëñ Massamba Faty ñoo ko ànd te li ñu ci wax lépp nag sukkandiku gi ñu ci sukkandiku mooy suñu waajur sëñ Ibrahima Bousso nga xam ne moom bàyyi ma koy nettali ay jaar-jaaram nee na bi nga xamee ne mi ngi wër Touba am na bis boo xam ne dañuy julli fajar ci jàkkee Daaru Salaam mu ne Massamba jëlal der bi biñ jëlee der bi ba dox ay jéego am ko dab sëriñ bi ne ko kat soxna Aminta Lo kat am na gan sëriñ Touba daal di gestu suñu Massamba Faty ne ko demal nga defal ko li ñu defal gan muy sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Touba suñu Massamba Faty dem defal ko li ñu defal gan lañ war a njëkk ci moom mu ànd ak moom di wër sëriñ Ibrahima Bousso nee na ma am nag bépp goo xam ne biñ fi njëkkee bi muy soog a agsi ci la njëkkoon a dal waaye nee na sëriñ Touba ba ko daan mos a nettali day wax ne mi ngi mel ne ku denc ab new ci ab néeg ca yow fekke woo fañ koy denc ñu ne dama indil ma new ba nee na boo duggee ci néeg bi xetuk new gi dalay gand ci néeg bi yëpp ka fa tefoon new ba rek moo mën a xam fa new ba nekk sëriñ Touba nee na leeruk Touba noonu la den def ci moom loolu moo waraloon wërëm gu metti gi mu doon wër kërug Touba nee na nag bépp gi nag yàlla dogaloon na fi la njëkkoon a nekk amoon na fi ay fan waaye taxutoon suñu borom xamal ko ne ko fi ngay wër fii la nekk mu jóge fa di wër waaye ba mu yàgg mu ne kan moo xam bépp ga njëkkoon a dal am ku ñuy wax Ibra Buuba moo nga xam ne miinoon na àll bi ne ko man xam naa ko mu ànd ak moom ba ci bépp ga ci la sëñ Touba soo xamal ne fii laa doon wër mi ngi nii sëñ Ibrahima Bousso nee nag ñam fa njëkk fanaanal sëriñ Massamba Faty moom ci la nekk ci la bokk nee na defaluñ ko fa ngeerum léeg-léeg nga dégg ko naan mbaarum ngeer lañ ko fa njëkk defal waaye déedéet ab sër la jox sëñ Massamba Faty ak sëñ Mayacine Oumy Diang am nañu ci mottali ñeent waaye li ci wér te wóor mooy man li ma si ñëw waxoon mooy ñaar ñooñu moom ña nga ca nee na kenn ku ne téye koñub sër ñu téemale ko sëriñ bi nee na sëriñ Touba daan ne Massamba tàmbaleel ci Baqara tari wut si Mariam ni Mayacine Oumy Diang tàmbaleel ci Mariam tari wut si Naasi bañ demee ba fajar gi xar kenn ku ne eggal nga sa fanweeri isib sëriñ Touba génn ab doomu góor xar ko kenn ku ne ma jox la aw ŋàdd daan ne Massamba sarawut si Naasi daan ne Mayacine tàmbaliwaat ci Baqara nee na sëñ Ibrahima Bousso nee na bàyyam nee na ko maa ngi dégg dënn bu sëñ Touba bi di riir waaye xamuñ li muy wax ba fajar jot nag ñu soog a yëkkati sër ba nag guddi googu la sëñ Touba njëkk fanaan ci Touba juróom-benn weer yi nga xam ne moom la sëñ Touba am ci Touba boo ko booleeg li mu ko doon wër ak bi mu ko gisee ak ba mu fa toogee lu fi sëriñ Touba jëfandikoo sëñ Massamba Faty moo ko toppatoo bu dee ndox mu muy jàppee sëñ Massamba Faty moo koy root su dee ñam wu ma sëñ Massamba Faty moo koy root
sëñ Ibrahima Bousso nee na léeg-léeg sëñ Touba daan leen réer ci biir àll bi waaye nee na bu defaree ñam ba noppi dañu toog wóor na ko ne fu tusbaar jote sëñ Touba dana nodd fu ñu déggee allahu akbar rek nee na mu yenu ndab la dakk foofu jublu ci foofu bu ñu nee bu sëñ bi noddee ba noppi ñu ànd moom julli mu jël ndab li teg sëñ bi barkeelu jox leen ñu soog a barkeelu nee na ma fii nga xam ne ci la sëñ Abdoulaye def forage bi ñuy wax forage su Baylaat nee na am na bis bi ñuy wër ba agsi foofu ndox mi yoroon lépp yiir waxtu jot na ci amul leen lu ñu jëfandikoo nee na kenn ci ñoom ñu dox ba mu yàgg am ay pitax yu naaw ci ak taatu ger mu ñëw xool ko mu guus lool mu ne fii de rëbb yi daan nañu wax ne ku ko gas da nga am ndox nee na ñu tàmbali ñi yor ay xeej ñi yor ay jaasi ñi yor ñi gas di gas ba mu yàgg am ndox ne jàll génn nee na ñu jëfandikoo ci daal di ci tànk defal ci sëñ bi nee na foofee moom la suñu Abdoulaye dàkk ba tabax fi forage bi ñuy wax forage Baylaat waaw nee na sëñ Ibrahima Bousso nett nee na bàyyi ma ko nett nee na mu jógee foofu ñëw fii ci jàkkee sëñ Abdou Khadir suñ Touba julli na fi waaye ba mu xamee nag ne fii la ko suñ borom nag doon kiyal nag la mu fa nekk lépp suñ ma sàmm fàtti musta tàqale ko moom bi nga xamee ne nag suñ borom indi na natt bi ak lam ñaanante woon ak suñ borom ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedal ko waxtaan wi du fi xaj te mooy bi mu gisee ci jàkkee Daaru Xuddoos ba sëriñ bi war a jógee Touba nag war a sanc Mbàkke Bari ñett yi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne mooy sa gàllankoor mooy benn bi mu ngi nekk Touba suñ borom aaral na la ko bi ci des mooy sa waajur sëriñ Mbusoo bi mënuloo dugg ci natt bi mukk mu yëg ko di la ci bàyyi ndax xam ne diisaay bi mu diisaay te jubóo na ak suñ borom te bu ñaanee suñ borom dana ko nangu te boo ci xasee dugg bu ñaanee suñ borom dana ko nangu mbir mi du baax dégg nga ne ko nag juróomi wala ñetti weer moo la te nekk xutbu samaan te nga bàyyi ñu xasru lokk nga nekk xutbu samaan te nga bàyyi yan bi nga li nga bëgg sëñ Tuubaa ne ko moom jëmm ji ak ruu gi sàkk ma ko yàlla mi ko sàkk bu ma ko mënee teel jom ji ak fit bi lépp na ñeme naa ko daal di jógee Tuubaa nag sanc Mbàkke Bari daal ne si Mbàkke bu sa toogal ma Tuubaa bu la sa baay soxlaa woo la su ma la soxlaa woo la ku jógee Touba war a ñëw Mbàkke Bari seetal ma ko ba xam jar na muy ak seen ndéet bu fekkee ne la mu bëgg mën nga ko defal ma ko defal ko soo demee ba nga xam ne la mu bëgg mënut a ñàkk ak ci man nga soog ko bàyyi ma ak ci man daal di suñ Mbàkke bu sa mu ne ko toogal Touba xaar ma fi daal di yóbbaale suñu Masamba Faati Mbàkke Bari bi mu ñëwee Mbàkke Bari bi sëriñ Mbusoo bi nelawee comme benn ci wala ñaar ci pëj yi nga xam ne moo ko waroon na gàllankoor dañ na sëñ Ibrahima Bousso nee na sëriñ Masamba Faati moom la sëñ Touba àndal ñëw Mbàkke ci Mbusoo bi gi ngir jaari si sëñ Mbàkke sëñ Mbusoo bi nee na ànd ak moom dem ba ca barab ba boo demee dañ la wax ne fii sëñ Masamba sëñ Modou Xari nee na sëñ Masamba nee na ko fii la sëñ Touba taxawoon tarifi nee na moom dégg na sëñ Touba tarifi sorat naasixaati wa naasixaati xarxan wa naasixaati ci barabu sëñ Mbusoo bi kon nii la sëñ Masamba Faati tàmbaleeg sëñ Touba ci Mbàkke Bawol Daaru Salaam ba ci Touba ba ci Mbàkke Bari Sëriñ Touba nag bi muy dem yóbbaalewul kenn ci géej gi ñëpp da leen fee bàyyi ñi mu bàyyi leen ak maam Cerno ñi mu bàyyi leen ak sëñ Mbàkke Buso maam Cerno mu ne ko boo mën a dëkk Touba moo ma gën soo ko mënut foo mën a jore njaboot gi baax na ku nekk gis na ne coono yim ci jànkuwanteel sëñ Mbàkke Buso it amoon na ay jamono it moom itam delluwaat na ndax tubaab yi neewoon nañ Touba bu fa kenn yenn bu fa kenn fanaan ñëpp dañoo demoon kon nii la sëñ Mbàkke Buso ànd ak sëñ Touba sëñ Masamba Faati nii la ànd ak sëñ Touba sëñ Masamba nag diggante boobu yëpp mi ngi ñëw àndaat ak sëñ Mbàkke Buso wala ba maam Seexu ndax boobu maam Seexu mooy kilifa képp ko sëñ Buso bi amoon ndax bi nga xamee ne sëriñ Touba dem na ci géej gi ba ñëw Daaru Manaan dafa santaane ne sama mbokki Buso bi ya ma bàyyi woon Mbàkke Bawol nañ ma leen indil ndax mënu maa sore ak ñoom sëñ Mbàkke Buso moom nett ne sëñ Moodu Xari moo ko nettali ne ko dafa mel ne ab siwomètre boo xam ne dafa taxaw ci fii ñuy wax Daaru Alimul Xabir si Mbusoo bi googu ne siwu ba ci Mbàkke xàll yoon wu jub nee na bañ demee kërug Mbusoo bi guñ agsi na kër ga meloon boo ñëwee buñ ko sancalee Daaru Alim buñ ko sancalee Mbusoo bi da nga yaakaar ne dañuy dagg suuf sa indil ko mu mel na meloon ba muy nekk foofu sëñ Touba di jëflante moom bi nga xamee ne sëñ Touba dem na jaxasawaat nañ ko ba mu demaat gànnaar ba ñëw ba dem Jolof bay ñibbisi bay ñëw njaareem jaaraat na ci Mbusoo bi googu ci Mbàkke Bawol fekk fa ay mbokk kon loolu lépp mi ngi ànd ak sëñ Seexu ànd ak sëñ Mbàkke Buso mu doon koo xam ne ku amoon diplomatie la ku sëñ Mbàkke Buso wóolu woon te di ko yónni ci Sëriñ Touba Sëriñ Touba
sëñ Mbàkke Buso daana bind ay téere alxuraan kaamil yónni ko gànnaar sëñ Touba daana ko fekk daana ko soxla gànnaar moom daana soxla sëñ Touba gànnaar sëñ Mbàkke Buso daana ko yónni gànnaar daana ànd ak sëñ Modou Khari daan fekk sëñ Touba Ceyeen daana ànd ak sëñ Modou Khari daan fekk sëñ Touba Njaareem daana demal Njaareem sëñ Touba daan ko soxla sëñ Mbàkke Buso daan ko fa yónni kon léppam sëñ Touba la waaye sëñ Touba léppam moom dafa dugal sëñ Mbàkke sëñ Masamba Faati ci biiram nga xam ne amul intermédiaire diggante ak sëñ Touba sëñ Mbàkke Buso wóolu woon na ko lool ba daan ko yónni na ko damal waxal ma sëñ Touba nangam wala am demal joxal ma sëñ Touba nangam waaye sëñ Mbàkke sëñ Touba wóolu woon na ko naan ko demal waxal ma sëñ Mbàkke Buso nangam daan ko am joxal ma sëñ Mbàkke Buso nangam kooku kóolute googu doxoon na diggante sëñ Mbàkke Buso ak sëriñ Buso ak sëriñ Touba waaw tabaarkalla sëñ Abdou Khadir loolu am na solo relation bi nga xamee ne sëriñ Massamba Faty amoon na ko maanaam ak sëriñ bi ci njëlbeen yaa ngi wax bi ñuy sanc Daaru Salaam bi ñuy dem Touba taxaw yu am solo yi sëñ Massamba Faty daan taxaw foofu xamoon sëriñ bi lool ba lépp daanaka moo ko daan def ci diggante boobu waaye yemut foofu service yi nga xamee ne moom la ko daan doxal ak diggante ma ak bokk yi kon loolu maanaam alaaka bu rafet maanaam mënu ko weesu waaye ci biir waxtaan yi mel na ne yaa ngi junjuwaale sëñ Massamba Faty ay alaaka yoo xam ne ay relation yoo xam ne amoon na ko ak ay bokkam maanaam ay magam ak ay rakkam wala ñi bokk leen mbosoo bi wala mbàkk gi yëpp foofu itam bëgg nañ nga leeral ñu Serigne Massamba taxawaay bi nga xamee ne amoon na ko maanaam ci biir bokk yi ak muamala bi nga xamee ne daan na ko def ak ñoom. jërëjëf xam nga nit ki moom. bu dee jëf ju baax tàmbalee ko say mbokk. bu dee wax ju baax tàmbalee ko say mbokk. dëgg la. te ki gënoon a nekk mbokkam. ci waa mbosoo muñ sëñ Seexu ak sëñ Mbàkke Buso. ak sëñ Mbàkke. waaye ginnaaw. sëñ Seexu dafa dem bàyyi kook sëñ Mbàkke Buso mu taxook sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso wóolu ko lool sëñ Cernoom sëñ Molaay moo ma nett ne ma sëñ Molaay Buso bi mu jàngee alxuraan bu bind kaamil sëñ Massamba Faty la ko sëñ Mbàkke Buso jox na ma yotal ma ko sëñ Tuubaa mu saytul ma alxuraan ci boo demee mu jébbul sëñ Cerno nee na ma sëñ Massamba Faty diirub li mu ànd ak sëñ Molaay ba bañu egg Njaareem waxtu wu jot sëñ Molaay la na jiiteel biñ ne mu jëbbal sëriñ Touba ab kaamilam jëbbalwaat sëriñ Touba soog koo def loo la mu koy def loo moom suñu Molaay kon xalaaqa boobu la mën nañu njëkk tàmbali foofu sëñ Mbàkke Buso doyloo woon ko lool dégg ngeen lu bari kaamil bi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso bindoon yónni ko mu yót ko sëñ Touba gànnaar mu dem nag ci ay jafe-jafe ku ne xam ne na gànnaar bu njëkk je ku ne xamoon na mel bokkut a gànnaar léegi waaye ba mu fa demee li ñuy wax boo dee def lu baax sa pëstéef ba dana la xettali ci yu bari sëñ Tuubaa am na fu mu ko tegoon foo xam ne mënuñoo wax ne teg na ko fa kenn luy loolu mooy dafa am ab taalibeem ku ñuy wax sëriñ Maalik Njóob koo xam ne dëggum déggu sëñ Tuubaa ak mar gi mu ko mar ak bëgg gi mu ko bëgg a gis tax na mu jël tànkam ni fekk sëñ Tuubaa gànnaar bi mu ñëwee ba ci dex gi gaal gi leen war a jàllale dem ba fële maanaam ca tefesu Mauritanie ga paan fa ñu toog amul leen yóbbu mu ni ñi mu àndal maa ngi xuus jàll bu ngeen ma xoolee ba ma egg su ma génnee na ngeen xuus fi ma jaaru ngeen jaar fi bu ma suuxee nag ngeen wàññeeku nee na daal di xuus ñu di ko xool ndox mi di wan ba bopp dong des mu ni ko xool muy ñëwaat di ñëwaat ba ne cëpp ca tefes ñu daal di jaar fa mu jaaroon gis nga kooka dogg gi mu dogg bi mu ñëwee ba ci sëñ Touba war a joxe boppam sëñ Touba dafa jël loxoom teg ko ci loxoy sëñ Massamba Faty ne ko Massamba mii boo amee ngërëmam am nga sama ngërëm am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Malick ñooñu daal di fay jóge am Pastef loolu topp sëñ Massamba Faty kon foofa fa la ko joxe taalibeem bu mag boobu di sëñ Massamba Faty bi sëñ Touba ñëwee Thièyène Jolof sëñ Jéeri waa daan mi nga dégg wàllu yi wu mag wa taalibe bi sëñ Touba bi nga xam ne xamoon na sëñ Touba am lu njëkk muy ñëw bi mu ñëwee yëglu sëñ bàcc ma ko nett ne sëñ Moodu Xëree ko nettali te fa la ko fekk nee na sëñ Touba def na ko nañ ko yóbbu te dalu Massamba Faty bi mu fanaan mu ñëw fanaan ak sëñ Massamba Faty bi mu ñëwee bi mu xëyee la wax ne sëñ Massamba Faty seen waaja de biig am na lu ko ñëwal lu rëy cër bu jóge suñu borom nekk na yow boobu màggalu Touba lañ ko won sëñ Moodu Xëree nee na dañuy xëy rek gis mboolem buntu kër yi ñu wàcce fa saaku ceeb saaku suukar
teg ko xaalis ne sëñ Tuubaa moo ko fi joxe bi ñu xëyee mu ne leen guddi bi ci la ma suñu borom joxe li ma doon wut lépp bis bi bu excité ndekete booba 18 safar la sëñ Massamba Faty kon ñu ñëkk seede ci li sëñ Tuubaa bëgg ci màggalu Tuubaa sëñ Massamba Faty ci la bokk noonu la ànd ak sëñ Massamba sëñ Tuubaa ba mu sëñ Tuubaa ñëw njaareem bi mu ñëwee njaareem sëñ Tuubaa mayoon na sëñ Massamba Faty ne ko at mu jot na nga am ñaari weer ci sama biir kër gi ñaari weer yoo xam ne sëriñ Tuubaa bu jógee ci julli gee ci jàkka ji moo ak sëñ Massamba Faty ñooy jillante dugg ci biir te gis nañ ne buy julli si fajarit moo ak sëñ Massamba Faty ñooy jille dugg ci jàkka ji li ñu jëflante ci biir na moom waxuñ ko kenn ba mu ñaari weer sëñ Massamba Faty wàññeeku ñëwaat bi nga xamee ne liggéeyu sëñ Tuubaa nag ba sëñ Tuubaa war ko jox garaat bi nga xam ne moom lay jox ñëpp def na ko Massamba am nga jërëjëf gërëm naa la suñ borom gërëm na la takkal la góor yàlla li doon sàkku lépp li ma ci amoon jox naa la ko léegi damaa bëgg nga dem sañc ab dëkk sëñ Massamba Faty ci ak ngorom na ko Mbàkke de la jërëjëf waaye sëñ Mbàkke bu somee damaa bëggoon a nekk ci ronam di ko jàppale ci ak njabootam ndax ma ngay jàngale borom xam-xam la borom xam-xam yaa ngi fay ñëw borom daraja yaa ngi fay ñëw te ña fa nekk seen xam-xam na ma xamee mbokk gi ak borom daraja yi fi ñëw ak borom maqaam yi fi ñëw njaboot gi xamee guñ ko noonu sëñ Tuubaa dana ko Massamba yaa gore moo ne lii de ku ma ko masaan wax boo génnee da ngay bàkku mu ne ko waaye Mbàkke cër bi nga ma jox doole ji li muy bari bari damaa bëgg nga dencal ma ko ba ëllëg ndax àddina dara weesu fee yàqu xalaaqa boobu la amoon ak suñ Mbàkke Buso dëggaloon ko lool nag demoon na ba nga xam ne njëlu suñ Mbàkke Buso sëñ Massamba Faty moo daan sukk di ko séddale taxawoon ci liggéeyu tool yi taxawu ci daara yi doonoon koo xam ne njabootu ko suñ Buso ba gépp amoon nag ñoom xalaaqa bu rafet bari na ci am na ci ñoom jàngal sëñ Massamba Kanni ci la bokk bari na ci ñoo xam ne ay xaritam la ñu woon lool bari na ci ñoo xam ne jëloon nañ ay doomam dénk ko la gën a wér ci cëram bi nga xam ne moom la ko suñu borom may ci ak njabootam nag mooy suñ Modou Khari xam naa bu ñu jógee ci ak njabootam danañ tàmbalee ci moom incha allah kon xalaaq bi suñ Mbàkke suñ Massamba Faty amoon na ko amoon ko maam Thierno Birahim ndax suñu Ibrahima Bousso Mbirkilaan mais maam Thierno Birahim la ko tudde te sëñ Tuubaa da leenoo seexale ci saahir ak ci baatin am na yoo xam ne nag mbirum baatin ba moo ëpp saahir sa moo tax ñu bari xamuñ ko waaye bu ñu demee ba ëllëg dañ xam ne kan mooy sëñ Massamba Faty ndax noonu la ko seexaloon ba tax sëñ Massamba Faty jël doomam jël tuddee ko sëñ Ibrahima Faty borom Daaru Muxti tabaarkalla jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci leeral googu nga xam ne yaa ngi ko doon leeral Serigne Massamba Faty ak relation bi nga xamee ne amoon na ko ak bokkam nga tàmbale ko ci Serigne Cheikh ak Serigne Mbacke Bousso ak yeneen bokki taalibe yi nga xam ne tudd nga mu mel ne ak jëflante bu rafet moom la doon jëflante maanaam ci seeni biir ba jëflante bu rafet boobu sax boo dee xool ci ak njabootam day mel ne loolu moo wàcc moo law ba ci ñoom ndax bu ko ci xool rek da ngay xool jëflante ba muy jëflante ak ay bokkam jëflante bu rafet kon loolu day mel ne ci seen maam jooju lañ ko fànqee mu daal di ñëw yegg si ci moom kon noo ngi lay sant ci loolu bu baax waaye Serigne Abdou Khadir bëgg nañoo xam Serigne Massamba Faty Bousso ndax ku wax njabootu Bousso bi ne xam-xam injaasaat al ilmiya Serigne Massamba Faty yan injaasaat yoo xam ne def na ko ci wàllum xam-xam bind wala ci wàllum sanc daara wala tabax ay dëkk sanc ko ngir nit ñi di fi jaamu yàlla ak yu ni mel lu mel noonu lan la ci Serigne Massamba Faty def ci loo xam ne mën nga ko teg suñu loxo. jërëjëf téere bi nga xam ne moo ëpp solo ci islaam te mooy alxuraan yàlla mayoon na ko ci loo xam ne mayu ko ci ñu bari sëñ Mbàkke Bousso li muy doon jàmbaar ci xam-xam yéemoon na alxuraan yi sëñ Massamba Faty neewoon na yaxub sëñ Massamba Faty ci alxuraan gisuguma ku ne ku mel sëñ Massamba Faty ku mënoon alxuraan la man koo bind man koo jàng lii suñ borom di santaana ci njàngum alxuraan lépp suñ borom dénk na ko doonoon na borom xam-xam boo xam ne daf daan jàngale alxuraan daan jàngale xam-xam sancoon na ab dëkk tuddee ko daaru nexmati boo ñëwee ba génn Baxdaad toftal ci tool yi Sëñ Mbàkke Bousso yi ñu daan wax fi mu ne ñi ngi koy wax sax Ndar boo daaru nexmati googu moo ca topp foofa la sancoon ànd ak góor yàlla yooyu mu la waxoon tudd ci sëñ Malick Ndiouk tudd ci kuy wax suñ mujja suñ mujja mi ngi jógee fii ci njax moom itam yàlla dafa def mu doonoon ku amoon am lef dem ba am doole lool am ku mu waxaloon ne day bu ñu xëyee dañuy riñaan dem jaamal jàngi fi xam-xam nee na mu tëdd ba guddi am ko fëgg per gi ne ko wuyul Ahmadu Bamba ci njaareem
nee na mu xëy ne kam waxaloon ne day dem jaamal ne ko man dematuma mu ne ko lu xew mu ne ko dematuma maa ngi dem njaareem nee na bi mu ñëwee njaareem bi mu ñëwee sëñ Tuubaa mu ne ko langu lu la tax a jóg mu ne ko man de damaa am doole lool te doole ji ma bëgg koo jaay suñ boroom te bëgg nga wutal ma fu ma liggéeyal yàlla sëñ Tuubaa ne ko bala ma la ko nangul dinaa xam ba xam li nga wax dëgg la ci wam déet demal bu suba ba muy ñetti yoon mu ne ko bu fekkee ne li ma lay wax da nga ko nangu de dinaa xam ne li nga bëgg da nga ko am mu ne ko xam nga ku ñu wax suñu Masamba Faty ci Gédé mu ne ko danaa ko wëri de mu ne ko boo demee boo amee ngërëm moom am nga sama ngërëm am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daal di jël ay dàllam daw ñëw Gédé fekk suñu Masamba Faty mu jébbalu ci moom am na ku ñu naan wax suñu Ibrahima Thiam mu nga dëkk woon ba Koungheul ba Koupantou ñëw jébbalu suñu Masamba Faty am na ku ñu wax suñu Moudou Fall ñañaax ñëw jébbalu suñu Masamba Faty ñii ak ku ñu wax suñ Mbay Sàmb ci Daaru Sàmb gi ci wetu Bangaaj ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñoo ko goral daa toolam yooyu ñu daan wax Daaru Nihmat fi la nekkoon yor fi daara daan fi jàngale alxuraan ak xam-xam mboolem lim def ci yoon wi daan liggéey doon ànd ak suñ Mbàkke Buso daan yot suñ Tuubaa nekk ñëpp daan defe nga xam ne li muy déggal suñ Mbàkke Buso noonu la baagante woon ci yooru ko suñ Tuubaa bi ci yóbbu addiya foofu la liggéeyal yàlla mboolem lim liggéeyal suñu borom yëpp Daaru Nihmat googu la ko liggéeyal ba mu fi jógee bàyyi ko suñ Moodu Xari mu toppatoo ko ba fi mu nekk nii njaboot gi ñu ngi koy jariñoo kon lii mooy sëñ Masamba Faty ci am ci xam-xam daal bokk na ci li nga xam ne xam nga nit ki ne dafa am ñoo xam ne suñu borom da leen di bindloo ñiy bind di teg am ñoo xam ne dañuy jàngale bu ñu fa jógee nañ jàngal ci la ñu xamee ne ki leen jàngal am na xam-xam waaye moom bëriwut lu mu bind wala boog gisuñ ko waaye daal li wér ci war moom ab jàngalekatu alxuraan la woon jàngalekatu xam-xam la rek doy na waaw tubaarkalla ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci injaasaat yi nga xamee ne Serigne Masamba Faty maanaam def na ko bokk na ci sanc dëkk ba nga wax Daaru Nihmat ay bokk fekk ko fa santal ko fa mu dëkkee fa waaye dafay jaamu yàlla di fi jàngale loolu rek daanaka doy na ndax am jàng rek ci la lépp di commencé ndax suñu borom subhanahu wa taala bala nga koo xam sax donc da nga koo jàmm da nga ko war a xam ba noppi enrifoni xam la ni loolu la xadis bi wax kon Serigne Masamba Faty ci yoon boobu la nekkoon kon mel def na fi lu am solo loo xam ne nit ñi mën nañ koo teg bët waaye nit ñi mën nañ cee roy ba buñ ci royee rek defe naa fañ bëgg a yegg danañ fa yegg ndax Serigne Masamba Faty ci lu ñor yàlla ak dàkk bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak dàkk bëgg sëriñ bi ci loolu rek la xëyoon ci loolu rek la daan gont mel andi ko ci lu am solo loo xam ne defe naa nit ñi ko seetaan buñ jëlee loolu rek dana doy bind ci Serigne Masamba Faty kon Serigne Abdou Khadre ginnaaw injaasaat yooyu nga def ginnaaw dëkk yooyu nga xamee ne Serigne Masamba Faty sanc na ko bu ñu bëggoon a xam Serigne Masamba Faty ñan ñooy ak njabootam di ko commencé maanaam ci ab taawam ba suñ jamono tey ji ñu ko fi nekkal. waaw jërëjëf kon Serigne Masamba Faty ak bëndam nga noonu. gu barkeel. gu fees dell ak njariñ. doon koo xam ne balañ koo xam muy ëllëg. dëgg la ndax moom moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko doole ji nga ma jox. dencal ma ko ndax ëllëg. àddina dara weesu ko fee yàqu Sëñ Tuubaa nangul ko loolu kon bala ñoo wax ay doomam Sëñ Masamba Faty mi ngi wàcc ab liggéey 1930 bisub talaata da fukki fan ak ñeent ci weeru maamu koor nga xam ne sëñ maam Seexu Buso ci la wàcc liggéey sëñ Mbàkke Buso daana wax na sax weer woo bu teroo sama fi dootu dal ndax ëpp ci ay doomi ndayam ci lañu wàcc liggéey muy maamu koor fukki fan yaa ak ñeent bisub talaata ñu ngi ko koy fàttaliku kon mu njëkk a feeñ ci ak njabootam sëriñ Moodu Xari sëriñ Moodu Xari kenn du ko laajteeti ci Touba kenn du ko laajte ci Gédé kenn du ko laajte ci mbokk gi mu doonoon koo xam ne ku ñëpp bëgg bokkoo la mu jàngal ko alxuraan teg ko ci loxoy sëriñ Moodu mi nga xam ne mooy taaw sëñ Mbàkke Buso ñi daan ko wax sëriñ Moodu mag xam nga sëñ Moodu Xarit moo fi amoon ak sëñ Moodu mag sëñ Moodu mag mooy taaw sëñ Mbàkke Buso lu ci ëpp mu jàng ko ci moom ak sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso yabaloon na ko njàmbut mu dem jàngi xel mu nu joom mook sëñ Baaxeer Buso sëñ Moodu Xarit moomu sëñ Mbàkke Buso bi mu ko jàngalee ba li mu war a xam lépp mu xam ko da koo jël boole kook sëñ Baaxeer Buso yët ko sëñ Tuubaa ne ko ñaari ndab yi raxas naa leen bañ set wécc yow mi am njariñ loo mën a def ci ndab defal ma leen ci loo ci mën a def baax
Sëriñ Tuubaa téye leen foofu tërbii leen lam leen doon liggéey nag mooy jàng ak jàngale ak bind alxuraan ak di jàngale ñi nga xam ne njaboot gi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa ufoon ci loolu ci la nekk ba Sëriñ Tuubaa wàcc ko sant ko bu baax gërëm ko tàngalal ko ataay joo xam ne def na ko li ma ci jublu mooy damay sant suñ boroom ba ma joxee sa baay Sëriñ Masamba Faty ma def li ma def ci moom mu wëlbatiku joxaat ma la ma def li ma def ci yow sant googu laay sant suñ boroom suñ boroom mën na maa yemale woon sa baay rek waaye mu jàll ma ci yow bu ma def li ma defoon sa baay daal di koy tàngal ataaya joo xam ne def na ko santuma la ci lu dul naan bagage Sëñ Tuubaa ma ko doon defaral boppam moo ko taal moo ñulug moo suukar moo xel li jox sëñ Modou Khari sëñ Modou Khari naan mu nettali ne ko nag ba mu duggee ci loxoy tubaab bi ba ni mu ci génne waatee génn ci sax ndax lépp ci loxoom la ko def waaye yoonu géej bi laa jublu lépp mu nettali ko sëñ Modou Khari ne ko damaa bëgg ëllëg loo ci dégg lu ci bokkut nga xam ne li bokk wuuteeg loola rek wuuteeg loola nga xam ne loolu waxuma bokk sëñ Modou Khari moomu jiite na jàkka yi Gédé ji at yu bari ku ne dégg na sëñ Abdou Assis mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Alaaji Malick keroog bi sëñ Abdou Lahat nelawee te ñëw di ko jaale si te fekk bisub àjjuma sëñ Abdou Khadre di jiite ba mu sëlmalee dafa wax ne ñaari junni yi ma ëpp yaakaar sama dund yàlla nangu na ko julli gi sëñ Abdou Khadre gi ci la bokk ak julli gi ma sëñ Modou Khari ci Gédé jiite kooku mooy sëñ Modou Khari kooku moo doonoon taw sëñ Masamba Faty ka ca topp ñu koy wax bàyyi sëñ Khari moom sëñ Tuubaa lañ ko tuddee moom am mbiram moom lëmu na lëmu goo xam ne kenn du ko mën a su ko waxtaan moom bàyyi sëñ Khari Bousso moom sëñ Tuubaa bi ñu ko tuddee bi mu jàngee ba noppi sëñ Tuubaa daf ne sëñ Masamba Faty andil ma sama turandoo sëñ Masamba Faty bu ëndee sëñ bàyyi sëñ Khari yor sëñ Tuubaa da koy woow mu toog ne sëñ Tuubaa toog nii muy xool sëñ Tuubaa di ko xool ñetti fan la ko fa sëñ Tuubaa téye def ci moom jànguloowu ko bayloowu ko góorloowu ko defaloo ko dara ñetti fan yi mu ko tërbiyu daal di jàkkaarloo noppi ne sëñ Masamba Faty yóbbu ko noppi naa ci moom sëñ Baye Serigne Khari moom nag daal di egg fa góor yàlla doon egg ci kashfu ak ñaan gu nangu ak xam loo xam ne nit leen mënu koo xam mënuñoo waxtaan ay mbiram sëñ Khari moomu guddul fan lool ndax li mu fi jógee ñetti bant la fa bàyyi defe naa ñeent ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen sëñ Amdi moom doonoon ab taaw sëñ Abdou Khadre mi moo fi des ay doomam ak ku ñu daan wax soxna maam Faty sëñ Ibra Buli Bousso yoroon na ko mooy jur sëñ Fall moom ak ku ñu daan wax soxna Khady ka ca topp mooy sëñ Abdou Assis Bousso Mbirkilaan mooy suñu waajur sëñ Abdou Assis ku amoon xam-xam la sëñ Mbàkke Bousso taxawu na ko ba li mu war a xam lépp mu xam ko ci xam-xam boobu nag ba mu noppee dafa xam ne xam-xam balaa jariñ na dem liggéeyi mu laxasaayu dem Saalum ca Mbirkilaan yàlla dogal na mu am fa tawfeex goo xam ne sëñ Fallou gën koo dénk ne ko na dem ca barabu Maam Asta Walo ba toppatoo ko ca defa liggéeyal Sëriñ Tuubaa loola mooy saahiru barab ba nekk ci ay loxoom waaye baatin ba dëgg sëñ Ibrahima Bousso nee na sëñ Tuubaa moom mujj sëñ Mbàkke da daan def at mu jot mu am ku mu yónni Poroxaan ne ko demal siyaare jël ma am ku mu yónni Naawel ne ko demal siyaare jël ma waaye sëñ Tuubaa 1927 googu sëñ Masamba Faty lu mujj yónni Naawel ne ko demal siyaare xam naa loolu mooy baatinu sëñ Abdou Assis ñëw yor barab ba fa sëñ Abdou Assis jógee ñu jox ko sëñ Ibrahima ba léegi ak njabootam moo fa nekk sëñ Abdou Assis moomu Mbirkilaan liggéey na fa liggéey bu boo xam ne ci jumaay Tuubaa xalaax ba mu amoon ak Sëriñ Fàllu ak sëñ Abdou Lahat lu kiimaan la woon bi ñu liggéey jumaay Tuubaa moom sasoon na ab daayira ci Mbirkilaan tuddeen ko rootu Maam Asta Walo xaalis boobu da kaa indi di ko jox sëñ Fàllu machine bi nga xam ne mooy wëgg ndox mi essence boobu ci moom lañu ko daan jënde bi mu noppee xam nga ne dex gi li tàmbalee Kawlax jëm si Mbirkilaan xorom moo fi amoon dañu fa daan tibb xorom ku ne xam ne laso day ànd ak xorom Touba jumaay Touba laso yi xorom si ñu def yëpp suñu Abdou Assis moo ko tibb di indi daan ànd ak taalibe ay camion dañ ko laso bi ñu lasoo jumaay Touba yëpp suñu Abdou Assis moo ko fi def kon kooka liggéeyal na sëñ Touba liggéey boo xam ne ku ko xamut yaa ko xamut waaye ki ko xam du ko fàtte mukk sëñ Fallou mi mu ko jëm jox jëflante yi du ko fàtte sëñ Abdou Salaam boo ñëwee ci mbusoo bi gi ci Mbàkke këram moo féete Saalum doomi sëñ Masamba Faty la moo nekkoon imaam ci jàkka ji nga xam ne fi la sëriñ Touba ci garab bi nga xam ne fi la sëriñ Touba taale fi Masaalikul Jinaan am nañ fa sëñ Mbàkke Bousso bañ fa defee jàkk sëñ Abdou Salaam moom moo daan jiite jàkk moo nekkoon imaam sëñ Ibrahima Bousso mi ci topp bi sëñ Abdou Assis nelawee 1975 la sëñ Abdou Lahat jël sëñ Ibrahima Bousso
andi ko Birkelane mu wuutu fa sëñ Abdou Aziz moom itam mu doon koo xam ne man daal li ma wér ci wóor mooy doomi sëñ Massamba Faty moom kenn ku ne dóor nañ la ba nga fees waaye sëñ Ibra moom am na ci xaas ndax taqoo naa ak sëñ Abdou Khadre taqoo koo xam ne ci taalibe ak sëñ Massamba Faty nee na ma sëñ Abdou Khadre bi mu ñëwee kër sëñ Massamba Faty moom booba tout tànk la xam nga sëñ Abdou Khadre Gédé la jàngi alxuraan di sëñ Mbàkke Buso waaye daan ñëw ci sëñ Massamba Faty nee na am na bis mu ñëw nag ma fekk sëñ Massamba Faty toog ci suuf sëñ Abdou Khadre toog ci kawlal bi mu dee ne ma ne ko bàyyi waaw gone gu ñëwoon toog ci kawlal bi nga toog suuf ku mu doon mu ne ko kooku de mooy sëñ Abdou Khadre Mbàkke doomu sëñ Tuubaa la mu ne ko man de bàyyi dama bëgg jébbalu ci moom mu ne ko ay daal di koy yóbbul mu jébbalu ci sëñ Abdou Khadre nga xam ne sëñ Abdou Khadre sëñ Abdou Khadre taalibe bi njëkk am ci Gédé wax nañ ne sëñ Ibrahima Birkelane waaw taqoo nag sëñ Abdou Khadre nag taqoo koo xam ne jàppoon na ne mënut a fanaan àll te gisatu sëñ Abdou Khadre diggante moom sëñ Modou Khari moom itam ni sëñ Mbàkke Buso doyloo woon sëñ Massamba Faty ci diggante moom sëñ Touba sëñ Modou Khari noonu la ko doyloo woon diggante sëñ Abdou Khadre ba ci sëñ Fallu ñu andi ko Birkelane mooy doomam ji nga xam ne moo wuutu sëñ Abdou Aziz keneen ka ci topp mooy soxna Sooda Buso soxna Marema moom mooy wayjuru sëñ Ahmadou Buso mais nga xam ne moo nekk tey ci Birkelane wuutu fa sëñ Ibrahima Buso ca kàddu sëñ Muntaxa sëñ Musoo bi Buso mi nga xam ne nag mooy ab taawam am na keneen ku ñu daan wax sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso ku baax la woon sëñ Abdou Khadre dégg naa moo ko tudde woon sëñ Mbàkke julli ndax sell ga ak xam-xam ba ak mën a jaamu yàlla ga sëñ Mbàkke Buso tudde woon sëñ Abdou Khadre tudde ko sëñ Mbàkke julli kooku ci doomi sëñ Massamba Faty yi la bokk sëñ Musoo bi Buso mi nga xam ne tey mooy am caatam waaye juróom di soxna Awa Guèye sëñ Mamoor Jaara moo ko yoroon moo waajuru sëñ Abdou Khafour ak sëñ Maxtaar ak sëñ Mahmoudan bi fi sëñ Mamoor Jaara jógee nag sëñ Touba nee nag yàlla nee na ko soxna Awa Guèye mi sëñ Massamba Faty képp moo mën eggale bi liggéey jël ko jëbbal ko sëñ Massamba Faty mooy waajuru bàyyi sëriñ Bousso mi nga xam ne tey mooy xalifa bu waa Bousso bi yëpp kon njabootu sëñ Massamba Faty nii la yàlla defoon na ko tawfeex nag man de gisaguma ku nettali ne am na juróomi imaam juróomi doom yoo xam ne ku ne man imaam ci sëñ Massamba Faty laa ko déggagul sëñ Modou Khari imaam la Gédé la sëñ Abdou Aziz imaam la ci Birkelane sëñ Ibrahima Bousso imaam la ci Birkelane sëñ Abdou Salaam imaam la ca Mbàkke Bawol sëñ Bousso Bousso mi imaam la ca Bangaaj lii ñooy njabootu sëñ Massamba Faty alhamdulilah tabaarkalla sëñ Abdou Khadre mu mel ne loolu am na solo parti woowu di njaboot gi nga xam ne doon nga ko leeral ci njabootu Serigne Massamba Faty kon dafay mel ne njaboot gu barkeel maanaam la ko yàlla dénk ndax lii nga ci wax rek maanaam yombut maanaam koo xam ne dajale na ci biir ak njabootam lu toll ak juróomi imaam waaye yemut foofa maanaam ñooñu seeni doom rek maanaam ñi ngi continuer di nekk imaam kon loolu maanaam ak barkeel moo ko waral kon yàlla ñu yàlla fayal Serigne Massamba Faty fayal ñu mboolem njaboot gi nga xam ne itam maanaam jiitu nañ ko te bàyyi fi Serigne Bousso Bangaaj mi nga xamee ne moo toogee agronome te toogee jotaayu Bousso yëpp suñu borom ndax sëñ Modou Khari sëñ Omar Bousso mi ngi ne doomam la mooy imam la ci Omar benn jàkkee Gédé sëñ Abdou Salaam sëñ Massamba ki mu tuddee ci Massamba Faty imam la ci jàkkee Mbàkke dëgg la Birkelane sëñ Abdou Khadre Bousso mooy jiite jumaa ja sëñ Cheikh Bousso mooy jiite waxtu juróom Bangaaj boo demee sëñ Abdou Khafour sëñ Maxtaar sëñ Abdou Khafour mi nga xam ne moom lañ tuddee sëñ Abdou Khafour mooy jiite jumaa ja Baye Serigne nee na ma bi muy tàmbali jumaa ja nee na dafa ñëw sëñ Abdou Khadre jox ko ak ñaan ne ko maa ngi sa kanam maa ngi sa gannaaw bul tiit dal nee na jiite naa jumaa ja ba jox ko sama njaboot kenn musumaa gàggante musumaa jomaj kenn musumaa sujjóot sabar macha allah loolu liggéey suñu Massamba Faty la bu barkeel moom moo law ba ci ñoom yegg ci ñoom moo tax njaboot gi maanaam demee noonu kon loolu maanaam mënta ñàkk ndax nit ku ci nekk rek boo xoolee boo royee ci ñi leen xamee ñoo la jiitu wala nit ku ne boo xamee ak cosaanam boo xamee fa mu bàyyee ko buñ ne laa nii la mel du la war a mën a bett ndax ñi nga xamee ne ñoo ko meññ ba tax mu yegg foofu kon loolu yombut lu mel noonu yombut kon ni ma ko waxee rek yàlla nañu ko yàlla fayal moom suñu Massamba Faty fayal ñu njabootam googu yëpp jiitu waaye itam bàyyi fi njaboot ki nga xamee ne maanaam ñoo fi des ci njiital Serigne Bousso Bangaaj mi nga xamee ne moo toogee ab jataayam ba tey itam toogee nga xam ne mooy jataayu maanaam ñu setoo ci Serigne Bousso bi yëpp ak ci Serigne Saa Bousso kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi guddal aw fanam ñoo ngi siyaarwaat bu baax a baax nag mbooleem njabootuk Serigne Massamba Faty Bousso gi yëpp di siyaar baax a baax Serigne Moustapha Bousso moom Serigne Omar Mbène nga xam ne bokk na ci ñi nga xamee ne ñoo yor xam-xam lu jëm ci njabootuk Serigne Massamba Faty Bousso ñoom ñoo ngi koy siyaarwaat bu baax di ko santaat ko gërëm bu baax ci taxawaay bi am ci njaboot waaye di la santaat bu baax a baax Serigne Abdou Khadre
ci nangu gi ak yaatal gi ak nangu gi nga nangoo lépp luñ la wax rek mu jëm ci bokk gi rek ni ngi ciy taxawee ni ngi ciy sonnee loolu moom day mel ni waa wër na dëkk bi ñëpp ñu ngi la koy seeral bari nañ jotaay yi ñu toog yoo xam ne sag mën a jokk bokk waaye sag mën a defar sa bëgg lu baax daanaka moom rek la ñuy waxtaane kon noo ngi lay sant baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom guddal saw fan may la wér ak wérle yaatal sab xam-xam barkeel sab liggéey naal yi nga naan ngir liggéeyal ko sëriñ beeg ngir liggéeyal bokk gi yëpp rek suñu borom tëbb la kàttan rof la ko ba nga yeggale ko ci wala nga defee ko ci ni nga ko bëggee kon sëñ Abdou Khadir day mel ne ñu ngi ci mujjanteel a jotaay bi mu mel ne liñ fi lii xaj ñu ngi ko waxatee sax li duuf ci nag wi xajul ci cën li loolu moo ñu dal ci dunduk Serigne Massamba Faty mel na lépp rek xajul ci benn jotaay bu ko doon commencé ci suba ba yegg si daanaka maanaam benn doomu Serigne Massamba Faty boo ko jëlee rek daanaka yóbbu na maanaam ñaari waxtu kon xam naa dañuy tënk foofu jotaay bi bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi ba suñu yeneen jotaay insha allah rabbi taala. jërëjëf sëñ Modou ñooy itam ñu ngi lay sant bu baax ay ndaw ngeen waaye am ngeen yéene liggéeyal suñu maam yooyu kon nag ci barke suñu maam yooyu yàlla na teej seen i loxo teej seen i tànk ba daru ngeen daanu ba la ngeen bëgg a liggéey lépp ngeen liggéey ko na ngeen ko bëggee ñi ngi siyaara bu baax nag mbokk ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jaan gi nga xam ne moo lëkkale jabatu Bousso bi te suñu alaaji Fàllu Bousso ña nga nekk ci bopp ak suñu waajur yi ñu ci àndal ak suñu mag yi ak suñu rakk yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare xanaa di soññee nag suñu bis bopp bi nga xam ne moo jublu si 11 décembre ndax kat buñ ne damaa dégg ci Ablaye Mbaye wax mu ne nit bu fi jógee yoon armeel ya mokk ka fa jógee baax waaye si gir ndigaal su baree ka fa bàyyi baax dëgg la kon dafa mel ne suñ Bousso bi ñi mu fi bàyyi ñëpp ñu baax la loolu nag la koy feeñeel mooy bis ba boo ñëwee ba mu fekkee njabootu suñ Bousso bi ak njabootu suñ saagi da nga xam ne ñi fi bàyyi woon ñëpp baax gis nga mag ñi la leen waroon ñëpp def nañ ko suñ Bousso bi muy jógee naawel fekk na suñ saa nelaw béru doomi Sëñ Saa yi da indi ay doomam dafa boole doomi Sëñ Saa Bousso yëpp ak ay doomam ñëw ànd jébbal leen Sëñ Tuubaa ku ci mat a denc mu dencal la ku ci mat a jàng mu jàngal la ku ci mat a dem kër mu yóbbul sa kër moo leen kenn ku ne moo fexe ba rabbale leen diggante doomi Sëñ Bousso bi ak doomi Sëñ Saa kon taxawaay boobu Sëñ Bousso bi taxawoon ci njaboot gi ñun ñëpp kenn ku ne war nga am taxawaay boobu kon képp koo xam ne njabootu nga ci Sëñ Bousso bi njabootu nga ci Sëñ Saa bis boobu sequñ koo kenn njaboot gi nag dafa tasaaroo dem na ba ñii sant Sylla ñii sant Touré ñii sant wane mi ngi ci biir waaye nag ginnaaw koo ci dàq maama mu ñëw ci Sëñ Bousso wala ci Sëñ Saa rek na nga xam ne bis booba la koy taaral ci yow la war a jóge kon nag ñun ñëpp nañ laxasaayuwaat ñun góor ñi nañ takkaat suñu ndigg jigéen ñi nañ takkaat seen i sér te xam ne bis booba dañ ko war a taaral la ca war ci jàngam alxuraan la ca war ci jaamu yàlla la ca war ci dox ak mbokk ak waxtaane yu defar suñu diine ak lu defar suñu mbokk loolu ñun ñëpp war nañ cee taxaw kon nañ waajal bis bi te fonk ko addiye ji nga xam ne bokk na ci li gën a mën a taaral ab bés ndax nit foo ko yendal da nga ko jox mu lekk jox mu naan te loolu duñ ko fari fenn te waruñ koo ñaani fenn ndax yàlla jox nañu ko te yàlla bu ñu ko jox war nañoo gëm ne wax nañu ne lu waay joxe lu mu bari maa nga ak lu gën a bari loolu danaa ko fa yolli ko waat dugalal ko fa mu ko jële woon kon buñ ci naye buñ ci aay buñ ci def dara nañ fexe ba lay taaral bis bi yëpp kenn ku ne génn sa poos la nga ci war a def nga def ko bu kenn neccateel sa bopp Sëñ Fallu bis bi mi ci kanam kat dañu ko yaane ci kanam waaye gënu cee sañ kenn jiituwu ci kenn te doxewu ko kon nag ñun ñëpp nañ àndandoo góorgóorlu fexe ba bis booba mel na bis yi feesu wala mu dàq ko ren am nañ ci possibilité boo xam ne pàkk bañ koy defee ñu ni neen la tey duñ dem ci kër kenn dafa àbb kenn lépp dafaa war a nekk kon su boobaa danañ xam ne ñun ñi liñ mënoon lan la koy mën a dagal ci ñun lay jóge xam nga bu njëkk daanañu dimbale daanañ dem ci kër di jël saal ba fii nag moom la fa nekk lépp ñun ñoo ko fa def kon nag loolu nañ ko waajal kon nag sëñ Modou waxtaan wi munta jeex waaye nag ginnaaw waxtu moom du xaar kenn mën nañu yemale fii ñu ngi ñaan suñu boroom nag lépp luñ ci wax te muy lu noonu yàlla ñu ko yàlla nangul defal ñu ko aw yiw tàmbalee ñu ko fayal ci suñ maam yooyee waaye ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk it suñ borom gën ñu ca fayal luñ ci juum it yàlla ñu ci yàlla jéggal ndax wax dafa jafe te koo xam ne fekki woo ko loolu lañ laa nettali gisoo ko ci ay téere it waaye nag liñ ci wax lu ne rek sukkandikaay bi wér la luñ jëlee ci sëñ Ibrahima Bousso wala sëñ Modou Khari kon nag ñu ngi wàcc fi suñu kàddu ñu ngi ñaanal bu baax nag comme niñ tàmbalee woon rek télé bii nga xam ne fi lañ nekk di
di rafaati yi yàlla gën leen a yëkkati ñoom itam ba lañ fuñ bëgg egg ñu egg fa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir Bousso ci tàggatoo bu am solo boobu nga xam ne yaa ngi koy def waaye mbokk yi ñoo ngi leen di fàttali bu baax a baax ne tey jii bokkoon émission yi nga xamee ne ñoo ngi koy waajalee màggal gi di màggalu sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa Bousso ñu war koo amalee foofee ca Mbàkke Bawal ca soowub armée la incha allah mu war a nekk jeudi 11 décembre 2025 noo ngi ci woo bokk yëpp bokk jullit yëpp bokk taalib yëpp waaye rawatina ñi nga xamee ne ñoom lañ bokkal Serigne Bousso bi ak Serigne Saa ni ñu bokkal Maharam yëpp ñoo ngi leen ci woo ñoo ngi siyaaruwaat bu baax a baax Serigne Bousso bi Bousso ba ngaaj waaye itam di siyaaruwaat bu baax a baax Serigne Baara Bousso mi nga xamee ne moo tege jataayub Serigne Saa Bousso di santaat bu baax a baax mbooleem mu assatul saqaafiya lil usratil Bousso-biya te njiital Serigne Alxaaji Bousso ñanga waaye ñoo ngi santaat ak gërëm bu baax a baax ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci seenu ron te tuddee seen bopp mu assatul basmala di kuréel goo xam ne itam mi ngi yaatal liggéey bi nga xamee ne moom la fi sunu mag ñi bàyyi woon di fi yaatal liggéey bi nga xam ne moom la suñu mag ñi nekk nii nekk ci seen ron kon ñoo mbooleem ndaw yooyu yëpp tamit ñoo ngi leen soññaat di leen woowaat ci bis bi ñu gën a takkaayu gën a laxsaayuwaat xam ne bis bi seenu bis la ndax lu ko jagal rek maanaam ci ñoom la mag ñi ñoo liggéey ba yegg si fii ñoom it ñu ñëw dugg seen loxo kon ñoom it war nañ cee jàpp te ku nekk bañ a xaar sa morom lépp luy jagal bis bi rek li ñuy war a def rek ñoom ñëpp itam maanaam nañ ci taxaw bokk yëpp ànd ci taxaw lépp lu koy jagal ni nga ko waxee léegi foofu ñu ko war a defee ren incha allah lépp loo xam ne dem na fa rek xamal ne luñ jëlee la ñun suñu alal bopp def ko kon képp koo xam ne yaa ngi ci biir famille boobu di famille Mbusoobe ñi sëdd Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa ñoo ngi lay tàllal loxo bu baax a baax ci jaayante yi waaye ci addee yi nga xam ne war nañ koo joxe ngir mu lu gën a mën a ngir lu gën a mën a ñoŋal bis ba loolu yi ñoo ngi ciy soññ bokk yëpp kon ñoo ngi sant ak gërëm bu baax a baax télé bii de Rafah TV ci njiital Serigne Mourtada waaye di sant mbooleem ñu koy jàppale ku ci mel ne Serigne Fallou ak mbooleem ñi nekk ci seen ginnaaw ñëpp ñoo ngi leen sant baax di leen gërëm ci taxawaay bu am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci dëkk bi ci mbooleem xew-xew diini yi nga xam ne ñoo ngi ci xew ñoo ngi ñaan suñu borom sàmm leen ñoom it aar leen te yiir leen ci barkeb Serigne bi kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy yemale jotaay bi di leen dig daje ba beneen yoon di wax wa axiruna daawaahum alhamdulillahi rabbil alamin wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh